salaamaaleykum noo ngi leen di nuyu te di leen ziara bu baax a baax mbokk ñi la ñaan nga abonné wu ci compte bi ngir nga dooleel seen bii di seen bu bees. histoire bii wala boog taarix bii dafay nettali jaar-jaaru benn xale boo xam ne amutoon dara mujj na doon ko am xaalis. ndeysaan duma xale bu am xaalis ci sama ndaw damay liggéey bu baax a baax wut lu ma lekk. samam njàng maa koy fayal sama bopp muy lu metti lool te diis ci man trop ma nekk ci rek di muñ. ci école bi ñenn ñi dañ may ñaawal ndax sama yére yu màggat te xotti ko dañ ma daan ñaawal bu baax a baax bépp xeetu ñaawal mu di ma metti torop ànd ak loolu lépp may muñ. doon naa jàng bu baax a baax saa su fekkee ne loolu rek mooy tax ma tekki maa ngi doon def lépp lu ma man ngir réussir. ci sama ay notes yu baax nit ñi dañu maa jox cër lool man maa gënoon a baax ci sama classe. ndeysaan ginnaaw coono yi ma daj yépp ak sama njàng moomu ma daal di am liggéey ndax yàlla moo def lépp ngir rek ma mën a def samay mébét. waaye rek xoolal li yàllay def tey jii man maay njiitu benn entreprise bu mag sama mujj jur na njariñ. ndeysaan cey àdduna léegi mën na maa génnee samay waajur ci ndóol loolu nag mooy sama jaar-jaar bu ndaw boo xam ne ñëw naa tey ngir partager ko ak yéen kon yéen itam yal na yàlla defal leen ak réussir ba ngeen mel ne man. mbokk yi lii moo nekkoon histoire bi ñu indi woon tey di leen ñaan nag ngeen abonné wu ci compte bi ndax compte bi day compte bu bees kon dooleel leen ko bu baax a baax ñoo ngi leen di dig daje ba beneen yoon ci beneen histoire incha allah jërë ngeen jëf.